bismillahi rahmaani rahim kon ñëw ci téere bu ñuy wax tasawudu subbaan ila tibaain maliki dayaan téere boobu lañuy commencé muy yóbbalu waxambaane yi kon leçon bi moo ci njëkk bismillahi rahmaani rahim bismillahi turu buur bi lay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaan yàlla mi nga xam ne mooy dimbale képp ku ko soob ci àdduna arrahim yàlla mi nga xam ne mooy yërëm képp ku ko soob ci àlaxira wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal taala mu kawe mi ala sayidina ki sunu sang muhammadin muhammad mu yonente bi wasalama tam musal ko tasliman ak musal dolli ko musal mu ne mubaarakul ibtidaa yi lu ñu barkeel ab tàmbali la moom téere bi waaye nag may moonul intihaa yi lu ñu barkeel ab jeexuwaay la lu ñu barkeelu tàmbaliwaay la waaye itam lu ñu barkeel ab jeexuwaay la moom téere bi di tasawudu subbaan mu ne aw naka sa ndimbal lañuy sàkku foofu dañ koy nattale natt lubu bi maana xasaf natt lubu ñoo ngi sàkku aw naka sa ndimbal kon su boobaa fi'lu ak fa'il ba dafa dem muy natt lubu kon su boobaa maf'ul bi moo fi des muy aw na ba pare nekk laaf kaaf gi kon kaaf gi mu daaf ilayhi la kon dañuy sàkku sa ndimbal kon aw naka sa ndimbal lañuy sàkku mooy dañuy sàkku sa ndimbal kon diñ fi jublu mooy natt lubu ñoo ngi sàkku aw naka sa ndimbal waaye gisoo fi natt lubu kon fi xaloog fa'il ba dañ ko xasaf indi maf'ul mi mu nekk mu daaf damir ci muy kaaf gi aw naka sa ndimbal lañuy sàkku yaa mu'in yow aji dimbali ji boobu ga ci yow sunu boroom nasta'in dañuy sàkko dimbandikoo ci yow tam lañuy sàkko dimbandikoo mu ne yaqulu dana wax ahjasul baraya ki gën a lott ci mbindeef yi mooy wax yaqul dana wax ahjasul baraya ki gën a lott ci mbindeef yi al muftaxir ki aji aaja woo ila ilahi jëm ci boroomam ba al xani ki aji oomal boroom ba nga xam ne moo oomal al muqtadiri te am kàttan tey dogal ni nga aajo jëm ci moom kooku nag mooy Muhammad ibnu sayxi doomi sëriñam ba Muhammad muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bu njëkk bi moom la Muhammad bu njëkk bi sëriñ Tuubaa la mooy wax ak boppam ibnu sayxi ba tey moom la boppam lay waxal daal nag Muhammad bi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax doomi sëriñam ba ok fegal def ko fi daal ci ñaari kër yi ku la ndakar bépp tiis suñu borom fegal ko ko nee na mi ngi sant xamdan ak sant li ma ñeel yàlla mi nga xam ne xat man na baaxe na bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid muy xam-xamu wéetal wal fiqi ak xam-xamu fiq xam-xam bi ñuy jaamu yàlla wa tasawuf ak xam-xamu tasawuf muy xam-xamu sellal al majid bi aji tedd maa ngi koy sant mu sàlli may aji julli àllale si ci yàlla mi nga xam ne yonent bi nga xam ne aataana moo ni indil may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ni indil al imaan gëm yàlla wal islaam ak nekk jullit wal ihsaan ak rafetal muy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy indi imaan islaam ak ihsaan te mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf rek sayidna kooku mooy sunu sang Muhammad wal ali ak ay ñooñam wa saxaabi ak i saxaabaam fil xaali ci li teewal ma ali ak lii ñëw ëllëg mu ne haza yëgal ne wa atlub maa ngi sàkku nag minal mën naa ne ci aji xéewal ji maa ngi sàkku ci moom nasman aw way boo xam ne bi ci nekk na ca way wa saxaadatu subbaali texe waxambaane yi mu ne yëgal ne maa ngi sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy xéewalaakoon bi way woo xam te ne dana làq ca way woowee texe waxambaane yi moo tax mu nasman aw way murattaban bu ñu taftale ala abwaab salaasin ci ñetti buntu laa koy tënk ñetti buntu tufu di yoo xam dafay bijji ila sawa bi jëm ci ak njub boo xam dafay jëmee ci ak njub moo tax ma ne zammaytuhu tuddi naa ko nag moom nooy woowu tasawudu subbaani muy yóbbulu waxambaane yi ila tibaa'il maliki jëm ci topp buur bi muy yàlla al dayyaane ki aji fayaakoon maa ngi ko tuddee yóbbulu waxambaane yi nga xam ne ñu ngi jëm ci topp yàlla mi nga xam ne mooy buur te nekk ki nga xam ne mooy fayaakoon bi kon noonu laa ko tuddee insha allah bismillah ñëw ci bindu ñaareel bi ci tasawudu subbaan muqaddamatun lii luñ jiital la mu ne yaa maxsala subbaani yéen mbooloom waxambaane yi in xiftum ba ngeen ragalee xajal gàcce su ngeen ragalee gàcce fa xaddimoo jiital leen ta'alluman xamlu ala amal ci bépp liggéey
nee na su ngeen ragalee gàcc yéen waxambaane yi ni ngeen jiital xam-xam liggéey bu ne rek na ca xam-xam jiitu bu ko defee rek du ngeen ci am gàcce kon nit ki balaa liggéey rek na fekk xam-xam jiitu loola mu ne fa xaddimu ne ngeen jiital na ci xam-xam yi ala aqaida sunniya pas-pasi sunna yi xam-xam yi pas-pasi sunna yi mu jara daati muy lu ñu rafleel an firen ci ay duur ba mbir ya ak ay werante wa bax daxa gannaaw ba al fiq nga jàng xam-xamu fiq xam-xam bi lay xamal ni ngay jaamu yàlla moo bax do say ne gannaaw ñaar yi rek gannaaw ñaar yi xilmu tasawuf mooy xam-xamu tasawuf nga jàng xam-xamu tasawuf al musilu seyni bi aji deñal lu ñaaw al musilu seyni bi aji deñal lu ñaaw muy xam-xamu tasawuf mu ne ba bax daxaa gannaaw ba nag gannaaw bi nga sàkkoo xam-xamu fiq ak tasawuf mu ne laa budda munta ñàkk na min alaatin ci ay njumtukaay lil baax ngir gëstu fil xadis yi ci xadis xam-xamu xadis wala ayaat ak ayat alquraan yi il faut nga am ay njumtukaay yoo xam ne ci koy gëstu pour mën a xam xadis mën a xam aaya alquraan yi njumtukaay yi nag kan nax wi lu mel ni ki naxaw nga jàng naxu ba xam naxu wala arut nga jàng arut ba xam arut mooy xam-xamu woy wala bayaan nga jàng bayaan wala xotil arab bi nga jàng làkku arab ba mën koo xam mën koo liir wala maani ak xam-xamu maan loolu yëpp xam-xamu balaax la moo làmboo bayaan ak badiyax yëpp ci balaaxa la dugg kon balaa ngaa mën a xam hadis mën a xam alquran mën ko firi paw nga jàng balaaxa dugal ci bayaan ak badiyax ak maani yëpp ci balaaxa la ko defee nag nga soog a mën a xam-xam nga door mën a xam nag ay alquran yi liñ ci jublu yiñ man suuxal ak yiñ man suuxal yëpp yooyu mooy koy xamal mu ne fasaare xoon na ngeen gaaw turran mboole seen mu yéen ñëpp rek na ngeen gaaw ila ta'allumi jëm ci xamlu yéen ñëpp na ngeen gaaw sàkku ji xam-xam wa jaahidoo te ngeen jihaad ak an nufuusa bakkan yi te ngeen jihaad seen bakkan bi tafahumi ci dégg-dégglu ngeen fexe ji jihaad bakkan yi ngir mën a dégg tamit li ngeen def jàng tam mooy wala tuwaxiru bu leen yéexe daal ata'alluma xamlu ilaa kibarikum jëm ci yoonu mag ngeen daal xamlu na ngeen ko gaawe ci waxtu ngeen nekk ndaw te bañ a xaar ba nekk mag moo tax bu leen ko yéexe bu leen yéexe xamlu jëm ci yoonu mag ndax fa saaka loolu yaxarama dafay xañe al wala ak kawe neen loolu day xañe ak kawe mooy yéexe saako xam-xamlu ba nem mag mu ne te wal mawtu dee aqrabu moo gën a jege wa adha te moo gën a jommale wa amar te moo gën a wex te xam ngeen ne dee moo gën a jege te moo gën a jommale te moo gën a wex te itam wuy ti dafay dikke baxtatan mbetteel te itam dee nee na buy ñëw dafay bett nit ki xumaama fat te déet ab rawakaay xandu ci kenn mënu koo daw waaw dee bu xasee ñëw moom day bette te bu xasee ñëw kenn mënu koo raw kon na ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam te bañ koo yeex incha allah